Assalamualaikum sama gars, bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon, tey dama la andil benn vidéo bu gàtt boo xam ne dafa nekk njariñ lu am solo. Dama ko gis mu neex ma bëgg ko partager ak yéen juste pour WhatsApp la tey. Mais dama lay ñaan bu fekkee abonné go ci suñu chaîne YouTube Africa Tech nga dem nga abonné fa, mais aussi nga bës cloche de notification yi bu ko defee doo mën a rat suñu prochaine vidéo. Astuce bi ma lay expliquer daf lay permettre su fekkonte ne da nga envoyé ni sa benn photo wala sa benn vidéo te bëggoo mu garder ko, mais juste da nga ko envoyé une fois bu ko xoolee dootu ko mën a récupérer te si téléphone am naka ngay def. Yaakaar naa ne boo suivre di nga comprendre, mais aussi dina nekk lu am solo ci yow. Mais aussi dama lay bëgg a xamal ne rek dañuy def benn pause boo xam ne après màggal juste ñu indiwaat yeneen vidéo, mais li des fi màggal ñu ngi ciy jégalu duñ fi mën a posté waat yeneen vidéo. Donc li ñuy def mooy dañuy ñëw ñu dem ci WhatsApp. Voilà, léegi bu ñëwee WhatsApp ñun ñu bëgg a envoyer suñ benn photo, suñ benn ami. Léegi da ngay ñëw ci discussion. Léegi boo ñëwee ci discussion ensuite nga bës bii. Léegi ensuite nga ñëw galerie. Voilà, léegi boo ñëwee galerie li ngay def mooy da ngay xool ban photo nga ko bëgg a envoyer. Juste boo ko envoyer léegi da ngay tapé photo bi. Léegi boo paree yaa ngi seen ci suuf ci wetu envoyé ñu def fi numéro 1. Léegi numéro 1 boobu noonu yow moom ngay bës bu verte rek c'est bon. Ensuite nga bës envoyé. Voilà, yaa ngi seen finalement photo bi dem na. Léegi dañuy dem ñu vérifier ko ci moom. Voilà, léegi ñun envoyé nañ ko léegi dañuy ñëw ñu vérifier ndax li ñu expliquer leer na wala noonu la. Léegi dañuy ñëw bu ñëwee ñu dugg ci discussion bi. Léegi photo bi nii lay mel, mais mbokk envoyé comme na meloon nii lay mel fii. Léegi da ngay bës. Voilà, léegi boo bësee gis nga photo bi normalement. Léegi boo génnee boo bësaatee dootoo ko mën a gis. Donc yaakaar naa ne affaire bi leer na. Même aussi bu fekkee da nga ko bëgg a def vidéo mën nga ko envoyé comme ni ma ko defee, mën nga ko defee par vidéo te du ci yàq dara, comme noonu lay demee rek. Donc yaakaar naa ne vidéo bi neex na la, mais aussi yaakaar naa ne amal na la solo. Donc ñu ngi lay fàttali rek nga abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech, mais aussi ngay bës cloche bi bu ko defee vidéo buñ mën a dugal di nga si jot aisément. Donc merci, à la prochaine te di leen ñaanal bon màggal. Yàlla noonu yàlla nangul suñu màggal te ñu tasee seeg ngërëmal sëriñ bi. Amin. Merci beaucoup à tous.